asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mboolem mbokki Kashfu Shubuhat ci diine ak jamono yëpp di leen ziyaar. mu mel ne audio bii fi mbokk mi wàcce déglu nañ ko. mu mel ni ki yor kaddu alkawaadir moo ci wax. kaddu gi nag kaddu gu ma miin la ndax alkawaadir almuridiya laajoon nañ leen ay laaj ci njaaxum yi nga xam ne njaboot gaa ngi koy wax waaye ba léegi tontuwuñ ci. alkawaadir nag ñok waa xuddaam kenn tanewu ci sa morom ay yambar yu dajaloo ren rek di wut lu duufal seeni poos ndax alkawaadir yaakaar naa ni bu fekkee mbir dafa am ña nga jàpp ni say sëriñ leen te jëmuñu fenn munuñu laa yee ci diine tanewuñ la ñuy wër di sosal ay boromi xam-xam yu ne ci réew mi ñoo xam ne xam nañ leen xam seen démb xam seen tey xam leen ci lu baax. ñooñee kat su fekkente ni da nga am ay sëriñ ñu ñëw di sosal ñooña am ay gone yu ànd ca sos yooya di woote ak violence di woote ak tooñ. bu fekkee da ngeen a dem ba nar a wax kat yéen waa alkawaadir la ngeen war a def mooy wax te yàlla tax waaye nag mënu leen ko li tax mooy da ngeen a nekk ci yoonu biddaa. yoonu biddaa nag ku ca nekk di défendre yoonu biddaa doo mën a wax dëgg ndax biddaa àndut ak ay dëgg. biddaa moom àndut ak ay dëgg moo tax dëgg bala nga koo mën a wax dëgg da ngaa am fitu buddeeku ci ay biddaa. waaye bu fekkente ni da ngay ñëw di défendre ñoo xam ne yàlla wàccewul ci ñoom ay lay ak ku xam Sénégal fii turux suufiye yi yóbbu nit ñi ci ak réer waxuma la réer waaye kufru gu leer naññi goo xam ne gone yi léegi dañ koy dund te mooy li ngeen di bañ a dégg. loola nag bu fekkee da ngaa pare pour défendre loola nii rek lay mën a demee. jàpp naa ne nag ba nga demee bay wax yow mi yor kàddu alkawaadir waroon ngaa mën a wax dëgg rek mbaa nga noppi. waaw loolu moom moo gën ndax nit moom buy wax na wax dëgg rek wala mu noppi waaye waroo ñëw di jéem a tuumaal kilifa gu toll ni Ibrahima Khalil Lo naan kàddu ya muy wax dafa juunu naan day tooñ ak yooyu ak di tuumaal ñi nga xam ne ay salafiste lañ dañuy dund alxuraan ak sunna ci réew mi di réewum Sénégal nga leen di tuumaal naan ay niti fitna la ñook yooyu. alkawaadir almuridiya delloo si leen seen xel. Sénégal xamuñu fi geneen kuréel goo xam ne am nañ fitu taal kërug jàmbur loolu ci yéen dong lañ ko xam. alkawaadir yéen a fi taal kërug jàmbur bëccëgu ndara kàmm filmer ko dugal ci internet bi vidéo yaa ngi ci internet bi. loolu sudul musiba lan mooy musiba loolu sudul fitna lan mooy fitna. alkawaadir yéen rek lañ fi xam ngeen nekk ak kuréel goo xam ne yéen a taxaw wax ne seen dëkk bii kat képp ku fi nekk te d'accordul ci ni ngeen di doxale da ngeen di toj këram génne ko. loolu budul musiba alkawaadir lan mooy musiba yéen dong lañ fi xam kuréel goo xam ne attaqué nañ ay nit toj seen kër bëccëgu ndara kàmm ba pare filmer ko dugal ci internet bi. alkawaadir yéen rek lañ fi xam ngeen ni kuréel goo xam ne yéen a fi taal ay jàkka néegu bi yàlla ngeen taal ko bëccëgu ndara kàmm. jàkka ji nekkoon njaareem yéen a ko taal. jàkka ji nekkoon Grand Dakar gii yéen a ko taal. yéen a indil waa njaareem am na jàkka ju fa newoon joo xam ne yéen a ko indil ay problème taal jàkka ja ba jàkka ja mujj na dañ koo tëj lor waa jàkka ja ka fa doon noddu ngeen dóor ko ba damm ko yéen a ko def. kon yaakaar naa ni loolu jooju musiba loolu moom kenn tuumaalu leen ko yéen a ko dund yéen a ko def maanaam seeni jëf la. alkawaadir yéen ci seen wàllu bopp yéen a fi jàpp doomu aadama dóor ko filmer ko ba di ko maanaam ni ko yàqal sa tubay. waaw ci waxu wolof yàqal sa tubay demal àll ci sa tubay di ko dóor ba mu dem àll ca tubay ja magum jëmm moo xam ne lam làq ci ay at ëpp na fanweer ngeen summi ko di ko dóor ci turu ay nit ci turu ay sëriñ. loolu seen kuréel gi doon ko fi def kon alkawaadir su ngeen di wax leen dëgg wala ngeen noppi
su ngeen di wax leen dëgg wala ngeen noppi su fekkente ne da ngeen a dem bay wax leen dëgg te yàlla tax ndax yàlla subhanahu wa taala mi moom jaam ñi kat kenn ku ci nekk bu lay jël du tàggu sa baay du tàggu sa yaay du tàggu kuréel ga nga bokk da lay jël ca nam ko soobe moo xam ca sa kaw lal la lay fekk wala moo xam ca marché ba la lay fekk moo xam sa waxtu dem fu mu la mën a fekk alkawaadir fa ngay demee loolu kenn mënu ci dara kon ragal yàlla lu am solo la ci ay wax wala ay jëf exemple yii nga joxe nag ci ay nit yàpp ni man ngaa jéem a jaxase xelu askan wi di tudd ay mag tudd nga fi ay magu diine yu bari ci réew mi ma bàyyi loola xel ni la mag ñooñu ñëpp loolu nga wax daan ni salafis yi nee nañ mag ñooñu nekkuñu woon ci lu baax nekkuñu woon ci lu jub lañ nekkoon baaxut ay yéefar lañ noonu nga ko répété waxe ko noonu wax jooju day amul dañ la koy delloo te boo mënee indi benn audio bu jóge ci mag ñi nga tudd muy borom xam-xamu sunna yi nga wax ne ñoom dañoo sosal mag ñi wala dañoo bañ mag ñi wala dañoo xas mag ñi nga indi ko ba ca des tamit mooy nga bàyyi xel ci ni mag ñooñu nga tudd ñoom dañoo indiwul lu ñuy gëm a ko weddi maanaam kenn yónniwu leen loolu nag dafa war a leer alkawaadir almuridiya da ngeen a war a xam ni mag ñi nga fi tudd seeni tur yàlla yónniwu leen ci nit ñi yàlla tànnu leen yónni leen déedéet ay nit leen woon doon dund ña ca nekkoon ay boromi xam-xami sunna macha allah ña ca doon bind baax na lañ jàngale ku ca mën a jàpp jàng ca njàng mu leer moo xam ne da nga ca mën a yeewoo xam sa diine baax na ku ci bind luy réeral nit ñi dañ koy radd rek ndax seen jaaxum yi ngeen nekk kat ci ay mbind doo ngeen sukkandiku mbind moo xam ne day réeralaate nag buñ ko génnee ci penc mi ñu radd ko ku bañ ñu radd ka nga àndal ay mbindam lam bind jël ko denc ko ca rondal ya denc ko ca gaal ya boo ko génnee ci penc mi teg ko ci marché bi di ci woote di ci nax nit ñi danañ ko radd ba mu set delloo la ko loolu moom na leen leer nañ ñi parce que yàlla subhanahu wa taala daf ñoo sant ñu jaamu ko ci dëgg waaye sant ñu sàmmal ko diineem ji sant ñu jàngale diine ji mu leer nañ ñi yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam tafaal fa ma ballaghta risalatahu loolu la yàlla wax yàlla nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam jottalil ma li ma wàcce ci yow soo ko deful xamal ni jottali woo yonent bi alayhi salaatu wasalaam jottali na ba pare ni ballighu anni walaw aaya jottalil leen ma li ma indi donte ab aaya nga ci xam kon du jaadu benn yoon ñuy seetaan awaam bi di leen seetaan ñuy réer ci ay mbind yoo xam ne amul aw lay ci diine ji kum fi mën a doon ci nit ñi nag ak loo ko réel yàlla garanté wu ko yàlla yónni wu ko moo xam ña dëkk Bawal la moo xam ña dëkk Kajoor moo xam ña dëkk Njaambur moo xam ña dëkk Saalum Sénégal gi yàlla yónni wu fi kenn ki yàlla yónni muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon borom xam-xam yi li leen war mooy li ñu jàngale la yonent bi doon jàngale waaye ku fi bàyyi li yonent bi doon jàngale bar fi sa yoonu bopp bind ay mbind yoo xam ne amul aw lay di bàkkoo ko tiitaroo ko yàllaal sa bopp dañ koy radd sànni la ko loolu moom na ngeen ko xam mu leer naññi bu ko defee nag fitna ci yéen la fekk baax ndax fitna daa mënta weesu taxaw yar ay gone yu xonk cur bàyyi loo leen julli bàyyi loo leen woor alkawaadir ar muridiya dama ni dangaa jóg di wax sama laaj yi dama bëgg nga tontu ma ci bàyyi julli ak bàyyi woor xamewuñ ko fi geneen kuréel gudul yéen ana lay wi ci loolu ndax da ngeen a amul yërmande ci xeet wi wala lan mooy seen mbir ñaata junniy sénégalais tey ñooy faatu ñu suul leen fekk daawuñ julli daawuñ woor maa salakakum fii saqar qaalu lam naku minal musallin jàng nga ko ma ngi ca yaayool mudaththir am na ñuy dugg sawara ñoo xam ne buñ leen di laaj ay laaj bokk na ca lañ leen di laaj lu leen dugal ci sawara wu metti wii la ñuy tontu mooy daawuñ julli daawuñ woor léegi nag ñoom comme daawuñ julli qaalu lam naku minal musallin comme daawuñ julli ñoom kuréelug ñàkk a julleeg ñàkk a woor xamuñu ko ci réew mi gudul yéen tontu leen ma ci loolu alkawaadir almuridiya ñii ngeen topp di jébbuli ci ñoom ñu yor fanweeri jabar waxuma nag ñu yàgg ña ñii 2020 yii ñaar fukki jabar ak nangam lu ngeen ciy xaar ci radd ko xamal leen ni juróomi jabar ku ko boole ci genn buum ci njaalo nga ne sëriñ bu yor ñaar fukki jabar ci Sénégal boo demee Bawal du fa jeex lan moo tax raddu leen loolu alkawaadir almuridiya seen gone yii di fanaanee tëñaxoo ko fëyi ko fecc ba bët set wicc
ci tant yi ak ci cant yeeg màggal yeeg daayira yi lu ngeen ciy xaar ndënd yi ngeen yor di ko jaamoo yàlla lan ngeen ciy xaar lu leen ko tee radd alkawaadir almuridiya gone yi nga xam ne dañoo sosu ni kennal bàyyi diw nga xam ne dañuy taalif ay taalif naan ñoom yàlla moomu leen seen bàyyi leen moom wala seen maam di tudd seenub sëriñ di jaar ca tur wa naan diwañu moom ak aji bind di ko wax ci rajo yi di ko wax ci tant yi di ko wax ci télévision yi lu ngeen di xaar ci raddu ñooñu alkawaadir almuridiya seen sëriñ su bari sii nga xam ne xëyuñu gontuñu jariñu ñu Sénégal dara ba pare di bokkaale loo nit ñi yàlla naan seen maam yàlla jox na ko nguuram gi seen maam yàlla la seen maam yonent bi seen maam a féete kaw yonent bi seen maam ba yàlla naan alastu bi rabbikum ba yonent bi jógee moom moo jóg tànn yonent bi di ko wax mu naan ko dama lay dimbali rek wax ju bon ji seen sëriñ si di wax lan ngeen ciy xaar ci radd ko alkawaadir damay romb yàlla romb yonent bi dem ci sama maam lu ngeen di xaar ci radd ko sama maama bind asamaan ak suuf daar fu sew ñëw àdduna lu ngeen di xaar ci radd ko yàlla mën naa ñëw ci àdduna bi am fi jabar ki doom ba pare du ko tee doon yàlla lu ngeen di xaar ci radd ko alkawaadir bu leen fontoo nit ñi munu leen a muusaka waane ba nit ñi duñ jàngale tawxiid kuréel gu tal ni kuréelu alkawaadir almuridiya nag bu ñuy wax di génne communiqué war nañoo rusa wax lu dul dëgg parce que wax ji nag day des bu ngeen jàppee ni ak dëgg ay kàccaki caaxaan mën na koo suul ndax ngeen seen bopp borom bi tabaaraka wa taala dañoo sant ñu maandu ci wax ak jëf i'dilu huwa aqrabu lit taqwa maandu ci wax ak jëf moo gën a jege fuuf ragal yàlla subhaanahu wa taala doomu aadama jum mën a doon lu mën a xew lu mu rëy rëy lu mu tuuti tuuti wax caag maandu wax caag dëgg wax caag ragal yàlla ndax yàllaa la gën a xam sa buumu xol gën la koo jege gën laa maîtriser mbir yi kon défendre aw yoon bu mu tax ngay jéem a dëgër lu fit di jàpp ni war ngaa mën a tuumaal ay boromi xam-xam yoo xam ne ñu set wecc lañ ba pare dëkk ci dëkk bi gën laa xam loolu ngay défendre ragal leen yàlla te bàyyi caaxaan yi su ngeen amul fitu radd seen sëriñ soosu ngeen àndal ci caaxaan yi nekk ci réew mi ak ñii di sëriñ lu di sol mbubum diine di naxaate di lekk alalu awaam bi ci lu dul dara xam ngeen ni Sénégal li fi nekk ci ak ñàkk rawatina bawal googu fukk yeeg ñaar fukk yeeg téeméer yi ñuy nangu ci taalibe yi di ko jënd ay oto di ko takke ay soxna di ko sol ay yére yu seer di ko tabaxe ay kër loolu amu leen fitu wax ci ñàkk julli geeg ñàkk woor gi nekk ci dëkk bi jigéen ñi ñu réeral leen ñaata junniy sëriñ ñoo nekk ci seen bawal googu seeni soxna di xeesal ba weex tàll ak a meesu ak a fecc ak a yàq alal di puukare woo ko tiitaru lan moo tax amu leen fitu wax ci loolu ngeen bëgg a dal ci kaw nit ñoo xam ne ñoom yàllaa ko yonentam la ñuy jàngale c'est parce que ñoom dañoo amul fenn fu ñu wéeru axa kay ci yàlla subhaanahu wa taala lañ wéeru bu ngeen yaakaaree ni nag mën ngeen a nax nit ñi wala mën ngeen a yëngal nit ñi wala mën ngeen a colomotive état bi wala mën ngeen a colomotive gendarme yi wala police yi ba tax ngeen jéem a lal ay caaxaana ki musiba ba tax ngeen bëgg maanaam féewale nit ñi nax ngeen seen bopp tous mënu leen ko ci nit ñi booboo ngeen régler ta toog mënu leen a muusaka waane ba nit ñi duñ jàngale tawxiid fii ku fi yàllaal sa baay mbaa nga yàllaal fi sa maam mbaa nga yàllaal fi sa sëriñ danañ la radd delloo la ko ba nga xam ni sa sëriñ du yàlla sëriñ si duñ ay yàlla duñ ay yonent yàlla yónni wu leen ci nit ñi ki yàlla yónni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab sëriñ la ko war mooy mu toog ca jàkka ja naan yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ab sëriñ la ko war mooy mu dem ca daara ja di jàngale diine di tabax ay école di jàngal nit ñi sunna ab sëriñ la ko war mooy muy dimbali nit ñi ab sëriñ kenn du jébbulu ci moom jébbulu ci nit dafa xaraam lu ngeen di xaar ci dajji loolu lan ngeen di xaar ci daj ci jébbalu naa ci yow àdduna ak àllaaxira lu ngeen di xaar ci dajji ko alkawaadir dama ni bu ngeen mënta wax dëgg noppi leen munu leen a muusaka waane ba jaxase xelu nit ñi yeewu nañ su ngeen amee seeni caaxaan ak seeni bopp yu yàqu bay défendre ay tappalee ki caaxaan yow ki nga xam ni moom moo jóg defu vidéo muy ku ñu xam mu tudd ay boromi xam-xam tuumaal leen ba pare menacé leen ni leen dina leen attaqué yow amoo fitu wax kooka xanaa booy wax ak kooka da nga koy tagg naan diw doomi diw ak diw yàlla na yàlla sàmm ko te mu nekk ci ak tooñ gu leer naññi bi nga ñëwee ci ñaar ñi nga tudd di ay magi boromi xam-xam nga leen di jéem a soofantal c'est parce que jàpp nga ni ñoom duñ dara
te pourtant ñoom ay kilifa lañ, ay imam lañ ci diine, di ay boromi xam-xam, di jàngalekati alquran, di ay ngënk ci xam-xam, di ay niti l'islam, di ay nit ñu set wecc. soo leen bëggul ñun bëgg nañ leen, soo leen fonkul ñun fonk nañ leen, soo leen respecté wul ñun respecté nañ leen, dinañ leen défendre tey ak ëllëg. kon na nga bàyyi delloo si sa xel caaxaan yeeg sos yeeg wax lu dul dëgg yi ngeen téye ko. il est temps delloo si leen seen xel yi te dem jaamu ji yàlla te défendre alquran ak sunna. munu leen a muusaka waane ba nit ñi topp ci ginnaaw ay nit di leen jox seen bopp àdduna ak àllaaxira. bu ngeen ñàkkee bopp ba nekk ci loolu, ñi am fulla moom danañ dem jox yàlla seen bopp. loolu moom na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. question yi ma la laaj yow mi yor communication alkawadir tontu ma ci. caaxaan yii ci réew mi ngeen ngar dajjoo ko lu ngeen ciy xaar? bu fekkee da ngeen a bëgg a wax te bëgg a wax rek am ngeen lu ngeen wax. seen paa yooyu ngeen di yàllaal wax leen ci. seen gone yooyu nga xam ne dañuy jàng alxuraan mokkal ko jàng fiq te du leen tee di bokkaale wax leen ci loolu. fii amul menn mag mu fi yàlla yónniwu fi kenn ci Sénégal. ñun ñëpp li ñu war mooy àndandoo topp alxuraan ak sunna. ku jàdd ci mbooy gi nag dañ lay woo ci sunna, waaye kenn du la fekk ci mbooy gi. ku bëgg ku la fekk ci mbooy gi la nga yor téye ko ci sa biir néeg boo ciy waxtaan di ci wax ndànk, waaye boo ko indee ci penc mi dañ la koy radd delloo la ko. loolu moom na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. barakallahu fiikum.